leer taxaw si xamsatu bi leer na nañ leer na nañ sëñ bi foo ko toll mu toll. aouzu billah bismillah inna waliyallah rabbal wara lakal mahamidu fasol ala allazi man iktafa bihi wasol bugyati himmati wa aqsa matlabi muhammadin wasilati li arabi bi alihi wa sahbi ahli alqadri wattabiina wasrahan li sadri. assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. mbokki jullit ñi mbokki taalibe yi yéen ñi nga xam ni yéenay suivre chaîne bi la TDI di télé Dialibatoul International ñu ngi leen di nuyu di jiite si nuyoo boobu Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké mi xalif général des Mourides di ko ñaan suñu borom bàyyi ko fi lool ba naa li nga xam ne am na ko ngir liggéeyal ko Cheikhul Khadim mu def si lu kawe njortam noonu lañ koy ñaanalee mboolem xalif généraux ak njaboot Serigne Touba gi yëpp. mbokk yi boo leen gisee suñu teewaay fii ngeen xam ne ñu ngi fii si dëkk bu sell bi di Touba Baxdaat ngeen xam ni ñu ngi waajal bis bu tedd boo xam ni mooy bisu màggalu xasaayit bi nga xam ni Cheikh Amsatou Mbacké moom Serigne Souhaïbou mu ngi koy woote fee sa Touba Dialibatoul mu tombeek le 7 décembre di samedi tey jii ñu ñëw toggoog suñu sang suñu kilifa Serigne Fallou Mbacké moom Serigne Modou moom Serigne Abdou Khadir ngir ama moom waxtaan ngir wàccaay bis bi nga xam ne moom lañ jëm. kon ba ñoo def dara dañ koy jox kàddu gi rek mu nuyoo ak ñu koy seetaan si télé Dialibatoul International bala ñoo xuus si waxtaan bi kon sang bi Mbacké asalaamaaleykum wa rahmatullah. ñu ngi wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ñu ngi nuyu mbokki jullit yëpp di nuyu mbokki taalibe yëpp tey jiital ci nuyoo bi xalifa général di murid Cheikh Mouhamadul Mountakha mi nga xam ne moom la ñuy xoole Serigne Touba ak mboolem ñi nga xam ne ñoom la seqal Serigne Touba ñëpp góor ak jigéen ñi ngi nuyu ñëpp te di leen jaajëfal yéen tey nuyu sunu waajur sunu xarit sunu lépp sunu xaritub xol boo xam ne bu yàgg-yàgg la muy Serigne Amsatou Mbacké moom Cheikh Souhaïbou te di ko ñaanal moom itam yàlla sunu borom bàyyi ko fi te àggale ay mébétam ci sëriñ bi. jërëjëf Serigne Fallou Mbacké si nuyoo bu am solo boobu nga xam ni baaxee nga ko ñuy topp jotaay bi si la TDI kon sëñ bi xam naa dañuy xuus si waxtaan bi rek bëggoon laa laaj lan mooy wàccuwaayu xasida yi. xanaa doon wàccuwaay bu màgg bu sell bu kawe fa sunu borom bala ñoo wax wàccuwaay beeg ak dayo ba ñu xam lan mooy xasida ak lan mooy njëriñu mbindum Serigne Touba ndax sëriñ bi bi mu soog a jóg dafa njëkke ci jàngale alxuraan ba sax ci ab diir nekk nag ci jàngalem xam-xam mi nekk ci ak waajuram sëñ Mor Anta Sali xam-xam bi nag kawe lool te yéeme te leer nañ ndax mboolem ña fa doon jàng ñëpp kenn ku ci nekk bu dikkee max naa yam lay waxal dana dugg sa bopp dugg goo xam ne sax dootoo soxla di ko laajaat keneen ba mujj na mbooloo ma dañoo fàq ñoom ñëpp ñëw ci wetam ngir ak xam-xamam bu leer ak ni ko yàlla sunu borom ubbee ba ci biir njàngale moomu sax dem na ci bokk yi ay bokkam ci koo xam ne téere yi mu ko jàngale yëpp daanaka benn téere bu ci àgg sax amut ndax day def bu tàmbalee rek day wax ko ba agsi ci barab sàngam da koy wax ne ko fu ñuy dale tey mu ne ko barab sàngam mu ne ko bàyyil li ci des mbokk dimbalee ko mbokk nga xam ne ni mu déggee li mu ko jàngal li mu ko dimbalee te jàngalu ko noonu la ko déggee foofu la tàmbalee ba yàgg muy taalif ay téere ci kanamu sëñ Mor Anta Sali ba mbindam yi sax dañoo wax ne day séddalikoo ci ñaar xasida yi nga xam ne da ko taalif di ci taalif téere yu jëkk ya lu mel ni aljawharu nafis ak naxdu xadaayil xaaj ak masalikul jinaan ak yeneen téere yoo xam ne dafa yeesal ya fa nekkoon rek loolu nag day leeral goo xam ne daa munta ñàkk ci jamono booba ba mu nekkee ci diggante taalif yooyu nag ci la ko ba ci déwén jéegi suñu Mor Anta Sali ba mu ci tegab diir rek ci la ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam feeñu ne ko nag fokk nga soppi liggéey bi fokk nga soppi doon ab liggéeykat di ab yarekat di kuy yéege taalibe yi daal nanga leen di yar di leen yéegi di leen wulli
sama borom it xamal na rek kenn ku ne ci sama daraja kenn ku ne fa jàngoro ji nekk ci moom kenn ku ne na nga ko téye faj ko kemtu lay na mu woppe loolu laa la digal téere yi nga xam ne taalifoon nga ko it muy ci man ak ci yàlla bàyyi ko fi mu doon téere yoo xam ne dalay seere bu ëllëgee ne jaamub yàlla nga di xaritam di soppeem di la seere itam ne sama surga nga mooy sama liggéeykat di sama soppe di sama xarit bul bindati yi demee noonu mukk yi des ak dund yëpp del taalif ci man ak ci yàlla moo tax ba mu xëyee nag mu woo nit ñëpp ña fa daje woon ne leen lii de mooy ndigal li ma jot ci rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam mooy daf maa wax ne ma nit ñi bu leen jàngalati kese yam ci di leen yar di leen yéegi di leen wulli ndax xol bi nga xam ne ñu ngi def ci moom pëstéef lu pëstéef ba rëy rëy doyagut li fekk nga xam ne rëy ak di gis keneen di ko iñaan ak di bañ ko baax yooyu bu ci nekkee ci xol bi baaxagut cër itam na nga leen di yéege bañ sori njissal ak lu bañ sori tayal ak yu demee noonu loolu nag liggéey la boo xam ne dees koy jëf waaye dees ko jàngale kon ay taalifam foofu la njëkk a tàmbalee kon loolu mooy solos xasida yi ci lañ ci mën a tënk daal loolu mooy xasida yi. xam naa ni buñ jógee ci laaj boobu rek dañuy ñëw des ci xasaayit ba léegi bëggu na xam lan mooy njariñal xasaayit. waaw xasaayit di moom sëñ Tuubaa daf ko seddale ci juróom-ñaari mbir wala juróom-benn mooy xasida yi nga xam ne daf ko tibb ci alxuraan di wax yàlla ju leer nañ joo xam ne ci la xasida juddoo nga xam ne xasida day mel ne alxuraan mooy ndeyam ndax am na xasida yoo xam ne dafa jëm ci wàlluk ñaan sun borom it moo digle loolu ci alxuraan ne udduhuni astajib lakum ñaan leen ma may leen ca loolu nag ca la ko waxee ne ko yaa rabbi in a'taytani fa sukru wa in manahta faridan wa sabru yaa digle ñaan may ñaan waaye jubluma ci nga may ma wala may jàq ci boobu ma mayut su ma la ñaanee soo ma joxee jërëjëf su ma la ñaanee soo gàntoo muñ naa te sant naa lu mu ci mën a doon daal ñaan la nga gàntu ma sax moo ma gënal may jàkkaarloog sama moromu jaam di ko ñaan mu di ma jox loolu nag def na ci xasida yu baree boo demee ci xasida Matlabul Sifaay moom ci xasida yu jëkk yaay jëkk la boo demee ci xasida Matlabul Fawzayni moom it wàlluk ñaan rek la ma ci lay waxee sunu borom ne ko Matlabul Sifaay boobu yow sunu borom maa ngi lay ñaan nga wàcce ci jullit ñëpp ak wér maa ngi lay ñaan yàlla na nga leen may jàmm yàlla na nga leen musal ci seen noon boo xam ne bokkul ci ñoom daane ko bàkkaar yu bari yi nga xam ne ñu ngi koy def bu leen ko jàppee ndax ni ngi leen bindee buñ xiifee bëgg a lekk buñ maree bëgg naan buñ gëmmentoo bëgg a nelaw noonu nga leen bind dana tax ba ñuy mooy duñ ko yëg waaye seen xol it seen bopp de ci yow dong lay yaakaar duñ la fàtte it benn yoon cër yi nag yaa leen bind ci bànneex moo tax ba ñuy mooy duñ ko yëg kon nag yow sunu borom mooy gi ñu lay mooy te du la wàññi dara jéggal leen ko lii nga yor di lu baax di njéggal te du la jariñ dara jox leen ko boo demee ba ci Matlabul Fawzayni nga xam ne bi muy sancee Daaru Salaam bay sanc Tuubaa moom it wàllu ñaan rek la ngir dëggale ko waxi sunu borom jooju mu wax ne ñaan leen ma may leen moom itam ñaan na ci ñaan yu baree daanaka plan la boo xam ne ni mu bëggee ku dëkk Tuubaa noonu rek la ko tërale melokaan ya te ñaan yooyu yàlla daf ko nangu moo tax mu ne dohan istajaaba xaalixul wara yàlla mi nga xam ne moo bind mbindeef yi nangu na sama ñaan ndax boo demee ci Matlabul Fawzayni bi muy wax mbirum jumaa ji ak yem ci wax fir li man banaw biha binaaha rafi wax fir li man amarahum bihi jami wali jamihi man ahanahum ala binaiha lasi bi fadlika tala maa ngi lay ñaan yàlla na nga jéggal ña tabax jumaa ji maa ngi lay ñaan yàlla na nga jéggal ña joxe ndigal la mboolem ña yenu xeer baag mboolem ña transport yaag mboolem ku ci laal daal te jumaa ji tax koo jóg maa ngi ñaan yow sunu borom nga jéggal ko maa ngi lay ñaan itam yàlla na nga musal Tuubaa ci ay kàccoor te it maa ngi lay ñaan it yàlla nga xéewale waa Tuubaa ndox muy daw te booba kenn xamul ne tiwoo lu mën a am la ndax lañu xamoon mooy siyaan ak déeg ak dex ak teen waaye nag jëmmi ndox muy daw ci ay tiwoo wan na xalal ahli bi maayin jaari mooy li gën a leer ci junjoon na ko ci noonu de ñaan yooyu nag di ñaan yu baree ba mujj nag mu wax ne nag duha istajaaba allahu fil jahri wal xafa wa sirtu atiqan laysa lii min manasibi sama ñaan de sunu borom nangu na ko ci lu feeñ ak ci lu nëbb te loolu boo demee ci lii ma la wax ci plan Matlabul Fawzayni bi
da nga gis mboolem ñaan yi nga xam ne ñaanoon na ko ci Touba ba ci université bii ñu mujj a tabax loolu ba mu koy ñaan boobu mu ngi ci xasida ak laxad jaakum ma ngi koy ñaan suñu borom lii bil Mustafa lii banal xuddoosu madrasatan biha yazulul asa wal jahlu wal kabadu suñu borom tabaxal na ma ci barkeb yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngukaay boo xam ne day dañal ak réer di dañal ak lor di dañal ak ay coono loolu xam-xam bu am njariñ bi sëñ Tuubaa indi ñaan yooyu moo ko sabab kon wàlluk ñaan foofu la mooy benn ponk bi ci xasida bokk na ci wàlluk ñaan te loolu suñu borom moo ko digle boo demee ñaareelu xeetu xasida yi mooy bi nga xam da koo def ci wéetal yàlla te loolu xasida yu baree bari la allahu jalla ilahun la nasira lahu xathan oman bi siwa saja axat fanada yàlla de buur la boo xam ne amul benn ndend mbaa lu nuroog moom te it képp koo xam ne wax na lu dul lii rek wax na wax joo xam ne bokkut ak dëgg lahu samawatu wal arduna jumlatuha ma saa kaana wa ma lam yakun abada suñ borom day mooy borom asamaan si mooy borom suuf yi te lépp lu ko soob dana am lépp lu ko soobuti kenn du ko gis allahu jalla ilahun allahu rabbul wara xat jalla han hadadin fal tahbudu rabbakum wal tatrukul adada ba mu nekkee ci biir nasaraan yi di bokkul ci lem leen wax mooy suñu borom day buur la boo xam ne amul kenn ku dend ak moom mbaa yàlla diw ak diwa kon nag jaamu ji leen yàlla yéen tubaab yi te bàyyi naan yàlla ëpp na ñett kon looy xeetu xasida la yoo xam ne wéetal yàlla la ciy def xasida yu limu la yoo xam ne yu baree bari la yoo xam ne daf ciy wéetal suñu borom te suñu borom moo waxoon ne laa ilaha illa ana fa'buduni amul benn buur bu dul man kon nag na ngeen ma jaamu mooy ñaareel ba am na benn ñetteelu xeetu xasida yi mooy yi nga xam ne da ko def ci sant yàlla ndax suñu borom moo wax ne la in shakartum la asidannakum boo ngeen ma santee rek ma dolli leen te loolu boo demee ci xasida ak Nuuru Daarayni ak xasida yépp sax bari na ci bayit yoo xam ne cant rek moo ko tax a jóg ndax moom saa bu taggee yàlla rek sant yàlla la cee teg moo tax mu ne ko lakk sukóoriye bi laa kufraani yaa man xamaani yaa xaneel xusraani yow suñu borom sama cant de ñeel na la ñeel goo xam ne amut fenn fu ma ko yemale li nga ma defal maa ngi la ciy sant cant goo xam ne amut fenn fu mu yem te it du ma weddi mukk yow yàlla mi nga xam ne yaa ma aar ba walli luy jur perte nga du jublu ci man lakk sukóoriye bi leen tixaye yaa man la xoo sayreye suñu tixaye yow daal cant gi ma lay sant amut fenn fu ma ko yemale am na foo xam ne sax def na àgg ci askuruhu mil assama wal ardi hal askuruhu ala sama mil assama wal ardi ala humuri bil xardi la wax maa ngi koy sant cant goo xam ne fees na asamaan ak suuf ci nangu gi ma nangu sama dund kon wàll googu mooy ñetteelu xeetu xasida yi mu jëm ci wàlluk sant fi ci des mooy xasida yi nga xam ne da koo def ngir tagg suñu borom ndax suñu borom moo wax ne laysa kamislihi shay'un ci alxuraan mooy yemu mag dara ñàkk yem ak dara googu it sëñ Tuubaa wuyu na ko ci tagg xasida yu bari gi ma doon wax nii muy xasida ak laa ilaha illallah muhammadu rasulullah moom it ci xeetu tagg yàlla la ci def am na geneen xeetu xasida yoo xam ne moom it da ko def ngir salaatu ala nabi te suñu borom moo wax ci alxuraan ne yéen ñi gëm yàlla ñëpp dee lañ julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tey sëlmal ci moom boo demee ci xasida ak Nuuru Daarayni moom daanaka lépp ay salawaat la boo demee ci xasida ak jaalibatul maraaxib nga xam ne boobu ma ngi ko bindee ci biir tubaab yi yeesalaat na ko sax ci gànnaar waaye nag foofu la ko tàmbalee woon foofu la ko defee boo demee ci xasida gu ñuy wax mafatihul bisri moom itam mi ngi ko defee woon ci bi mu jógee Jolof ndax romb na bis kenn kuy jàng xasida ba mu jógee ci jàkka ji mu romb ko muy jàng mu ne ko ma xool koo ko jox ko mu xool ko wëlbati kay di ne ko lii de maa ngi ko defee woon ci at maay jógee Jolof waa ne kon da nga xam ne Jolof la ko tàmbalee waaye njaarim la àggee muy mafatihul bisri ak muxaddamatul xidma am na ñaari xidma yoo ko jiitu woon yoo xam ne yëpp it ci salaatu ala nabi ci la jëm boo demee ci jësbul xulóob yooyu yëpp xasida yi salawaat la yoo xam ne da koy wuyoo suñu borom kon jaamu yàlla la gu màgg goo xam ne daal alxuraan mooy ndeyam loolu la ci borom wax ci lu ci waaye yéene nag ci àdduna ak ci àllaaxira da nga ko ci am. macha allah jërëjëf sëñ Fallou Mbacké di fi yàlla si tontu wu leer boobu di fi yàlla mel ni béggaan nañu baax a baax bu ko yow jotaay bi la jox sa wàccuwaay baax a baax xam naa dañuy ñëw si li nga xam ne moo jëm si bisu xasaayid yi mel ni la ma bëggoon a laaj yan jeexit la bis yu mel ni bisu xasaayid mën a am si murit bi. waaw kay jërëjëf xam nga bisu yu mel nii moom boo gisee mu mat a bari
dafa am njariñ ci jamono bii nu toll ndax àdduna dafa yëngu goo xam ne nit ki saa bu doxee ba agsi ci barab mbaa buy dox ba mu yàgg war naa taxaw temm xool boppam ba xam léegi fan laa jëm xool ba xam da ngaa taxaw wala da ngaa toog bu fekkee da ngaa toog nga xam ne jóge ca war bu fekkee da ngay dox nga xam ne boo bëggee gaaw a àgg da ngay waaxu bu dee bis yu mel nii nag ginnaaw kullu xisbin bi ma ladayhim farihuna alxuraan a ko wax ñenn ñu ne seenu taal rek la ñu xambu ginnaaw yàlla xiir nañu nag ci bis yu mel nii muy bisu xasida loolu moom la ci war mooy sant ci yàlla te gën caa góorgóorlu ndax seytaane bari na doole te la ko yàlla may nanguwu ko ku bëgg a mucc ci moom nag da ngay wut ndër lay la nag mooy Sëriñ Tuubaa ndax moom seytaane war na ko gannaaw te du ko jublootu mukk moom ndax wax na ko fu baree bari wax na ne faral lahiinu haariban wa baakiya ila siwaaye li jihaadi saakiya seytaane wan na ma gannaaw boole kook di jooy di daw ba noppi boole kook nag di njàmbat lu metti sama digg ak moom ci xeex bi mu jihaat ak moom te yàlla dimbale ko ca ba mu gañe seytaane bis yu mel nii nag bokk na ci liy njariñam mooy nit ki na ci jànge xam fi tolluwaayam toll ci diggam ak yàlla ak diggam ak sëriñ bi ndax Sëriñ Tuubaa kat la ko war lépp def na ko ci jëf ak ci wax ak ci def ko ci aw nit ndax bind nañu gis ñëpp gis nañ liñ bind la mu war a xamle ci wàllug diggam ak nit ñi ci wàllug boroomam xamle na ko li ñu war a jëflante ci diggante ay bokkam ndax bi mu dikkee moom it fi la fekk ay bokk waaye ñoom ñëpp kenn ku ci nekk daf laa jox cër ba la yàlla jox ba bokk yëpp mujj nag nekk na cër yi nag wax dëgg yàlla li wér te wér yaa ko yow am ci loolu jikko ju rafet moom la ko defee bi mu dikkee itam ñi nga xam ne ay jàmbur lañ te fekk si ko ku ci nekk wéetal na wan na la sa digg ak yàlla wan la sa digg ak moom loo xam ne tax na wéetal nga yàlla ba noppi jàppee ko nag koo xam ne moom nga dox la sa digg ak yàlla ndax am na coow yu mas a am yoo xam ne am na kilifa goo xam ne ba ca naare jaaxlee ba wax ko ci mbir mooma daf na leen nun dey sëriñ bi wowunu noo ko seet ba mu doy nu suñ digg ak yàlla ñu doxale ko fa nit nag du dénkaane ci barab ba noppi deet li ñu tufa lool yàlla boo ko dénkee da nga koy bàyyi la nga ko dénk sëriñ bi nag noonu la doyee aw nit ba tax ñoom ñëpp mu gënal leen seen lépp ñu fab ko dénku seen mbir kon nag bu fekkee yàlla daa atte bis yi moom ak lu nekk ak la cay xew waaye nag bu dikkee dañoo war a sellal xol yi te yaatal ko te it taatan ko bu baax a baax a baax a baax ndax bis di romb nii rek te doo ci jàngat amul benn njariñ moom bis la boo xam ne wax dëgg yàlla ak yokkute la ndax bu dee jamono yi corona ba gis nañ ne bisu xasida yi ca la corona ba takkee bagaasam màggal ga jot ñemeetu fay jaar kon loolu day mel ne kon jeexalukaayu jafe-jafe la kon daal rafet nañ ci njort ci ne buñ ci taatanee te am ci pëstéef lu wér te wóor moom mboolem luy ay lor suñu borom mën nañ jéemu sol waaw loolu daal laa gis ne moom ku dikk ku ne na nga taataan say ndab te setal sa xol loo ci taataan rek yàlla mën na la koo may. amin barke Cheikhul Khadim jërëjëf Mbacke mel ni tontu bi leer na nañ xam naa ne mel ni waxtu bi sax mi ngi jige si waaye bëggunoo laaj ndax am na xasida yoo xam ne ñoom lañ gën a taamu ku koy jàng. xasida juróom-ñaari xeet la mooy li ma la leeral léegi am na yoo xam ne sa wéetal yàlla la am na yoo xam ne ñaan yàlla la am na yoo xam ne tagg yàlla la am na yoo xam ne julli ci yonent bi la am na yoo xam ne tagg yonent bi la am na yoo xam ne nett li xéewal yi ko yàlla defal loolu am na ci yoo xam ne nag mbóot la yoo xam ne moo waxal boppam ne leen ne képp koo xam ne bëgg ngaa jariñoo na nga yem ci yim defee gannaaw bi mu jógee ci géej gi loolu nag xasida yu baree bari la yoo xam ne am na yoo xam ne mënees na koo lim lu mel ne Mawaahibu jës bu comme yi ngay gis nii rek nit ñi nag ñoo bëgg luqi njur ba lenn la ñu di ko gëstoo ko xool waaye am na ci mbiram yoo xam daal ku ci bëtam tege dana am gàllankoor ak ku mën a doon loolu nag bu ko nit ki xàmmeewut day mel ne ki xuus ci ay ngànnaay rek ndax Sëñ Abdou Khadre kat daan wax ne am na ci xasida yoo xam ne day mel ne fetal guñ sox ba armé ko nit ki nekk ca lañ ko war a teqee jëme ci boppam loolu moom bu tàkkee sa musiba la moo tax yi mat a génne moom ba mu ko sottilee Seex Masamba moom def na ci taxawaay bu rëy ba gu mat a génne gu ne da koy jox Sëñ Masamba sotti ko ci aw feggu maas feggu wa delloo sëñ bi yax ba mu ko joxoon loolu xasida yu bari yi ci mat a génne moom yu ci ëpp móol nañ ko
moo tax daanaka ku yam ci yi nga xam ni xam nga nit ñi moom luñ miinul rek lañ bëgg di gis waaye fi ne ko ne ma waxee bu fi ne lim mën a maye ci ay ngëneel jës bu mën koo maye muxaddimaat mën koo maye limaahin basiir mën koo maye yooyu xeetu xasida yi yu bari yoo xam ne ku ci jàpp te am ci pëseef te yamale ko nag ndax am na ci yoo xam ne doos bi daa foor te boo demee ci médecins yi sax dañ la faral di jox doom boo xam dañ naa la par benn rek nga koy jël par bis am na yoo xam ne ay bis gu ne benn am yoo xam ne ñetti fan yu ne nga jël ko waaye nag yi nga war a jël par ay bis gu ne boo ko dee jël par bis bu yàggee mën na laa jural loo xam ne du bokk ak la nga taamu moo tax mbir mu ne boo koy jël fexe ba xam ko mooy la gën borom nag moom xañul kenn aw yiw lu mat a génn ci lu baax rek def na ko wax na ko joxe na ko kon nag nañu fexe ba yenn xasida yi ku ko jëlit nga bañ caa ëppal wala bala nga ko defit nga xool lu ko bañ wax la ca ka lay waxit na ca am xam-xam bu leer ndax lu ko mooy mën nga yanu te doo gis ko la yenn te jamono bii moom ku yenn ku ne bayoo nga xam loo yenn ndax ñi yenn yombut waaw loolu daal laa ci mën a xam mooy xasida yi nga xam ne taalif na ko daal gannaaw bi mu jógee ci géej gi ba fi mu toll nii mooy yi ñu baaxoo gis nii di ko jàng rek mooy xasida yi salaatu ala nabi loolu moom lu mu bari day gaawalub dox nit ki jëm ci yàlla bu fekkee xasida yi mu def ngir tagg yonent bi wala ya am daaxi jaxal te ka jihaad la wax mboolem xasida yi tagg yi yëpp ay jihaad la yoo xam ne day mel ne day ku yor ay ngànnaay di ko jëme ci noonu yi xasida yi jihaad yi loolu lay jariñ bu dee xasida yi salawaat yi nag loolu moom day gaawal dox bi nit ki jëm ci boromam ba noppi day setal xolam ba noppi da koy gindi ci li mu wax ne midaadi wa aqlaami li man sax-saxal yama kama sax-saxa saytaana wal jaxla wal xamma bokk na ci njëriñul xasida nit ki day sori ak réer ci yoonu yàlla nit ki day sori njàqare nit ki day sori saytaane te ñett yi rek mooy gàllankoor doomu aadama xam-xam nag yor ko téewuta réer ko yoroon làmp bu leer na làmp bii nu tiim nii dem ci àll boobu mos a dem kenn mënu laa wax yoonu dëkk ba fokk da nga gis koo xam ne day xam àll bi xam yoon yi jëm fenn ak yëf yu jëmut moo mën laa caa gindi waaye kon leeraayu làmp ba lam lay jariñ mooy doo dal ci ëkk doo dugg ci kàmb loolooy xam-xam waaye nag xam-xam nag balaa mën a am njariñ nag da nga gis ko xam yoon wi mu di la leeral xasida yi nag bokk na ci njariñam mooy day leeral nit ki yoonu yàlla bu dee dox du réer du tërëf du gëlëm. macha allah jërëjëf Mbacke si tontu leer woowu xam naa ni fi ñuy daanelee kàddu gi rek mooy bëggoon nañoo xam yan melokaan la kuy jàng xasaayit war a am. xanaa melokaan yi nga xam ne taalifoon na ko ci téereem yi ma la wax ne la moom la jëkke muy téere xam-xam yi muy nit ki ni muy war a jaamoo boroomam ak ni mu war a jëflantee ak nit ñi muy ay teggin moo tax mu tënkoon ko ne teggin ñett la teggin ci sa digg ak yàlla teggin ci sa digg ak nit ñi ak teggin ci sa bopp neen teggin ci sa digg ak yàlla mooy topp ay ndigalam bàyyi ay tereem sant ay xeewalam muñ ay nattoom teggin ci sa digg ak nit ñi nag mooy lépp loo bëggul ko la ko def bul ko def kenn te it képp ku la mag na nga ko jox cëram koo maaseel def ko na sa bopp koo mag nga di ko yërëm di ko laabire teggin ci sa bopp nag mooy lépp loo bëggul ko nettali bul ko def ci wéet ak wéttali ko loolu melokaan yooyu mooy melokaanu murit ku ca génne bi yar te génne ci aw ndigal te génne ci muñ ak jàppaloo ba ci ak murit di musloo ko daw saytaani lii rekk des ku nekk nga tuddee ak murit te du am murit dëgg day dee te deewul xasal ku dee li dee metti jotul ak murit amaanaa nga gis waaju tëb dal di dee te doo gis ku tëb dal di def ab murit loo kon yar boobu bokk na ci melokaan yi nga xam ne xasida da koy def ci nit loolu nag sëñ bi am na kiimaan gum ci feeñal mooy mbooloo mi li muy bari fii ne da nga ci gis ñoo xam ne seen melokaan yañ yor da ngay jàpp ne kii sayxu tarbiya dëgg moo leen taxoo loolu comme li mu wax ni bu fekkee gisatoo gaañu baax ña ku la mën a defar bay boo nga yem ci lañ bind te di ko jëfe loolu boo ko defee day mel ni kon ñoom ñi ngi taxoo yow de la ko def waaye moom day mel ne xasida yi mbootum defar da ko def ci xasida yi moo tax goo ci jël te jële ko ak xam day mujj sa melokaan day nga jàpp ne ab sang la yar loolu nag suñu bay jaxte wax na ko nee na ko sa gan goo fi gis tey mel na nab yaaramay ndeyam di bàyyam mu far dib sang yaa mën a soppi nit melokaan yooyu Sëñ Tuubaa moo koy def ci nit mooy sab yar day mat say wax rafet say jëf rafet koo jëflanteel dootu bëgg a génn ci yow loolu mooy melokaan yi nga xam ne xasida da koy def ci doomu aadama kon loolu nag sant yàlla rek moo ci war ndax daan wuti yàlla nit ki daana ko def bàyyi ay bokkam dem ne mes kenn dootu xam fu mu jëm waaye nag defar la ba nga nekk sa biiri bokk te doo génn ci Sëñ Tuubaa la jëkke kon nag ñu ngi ñaan ci barkeem bu boolu nu defar goo xam ne suñ mbir day jag ba faw
te taalibe yëpp yàlla na leen dugal ci biir yërmandeem moom mi dugg ci biir yërmande yàlla ndax moo ne woon kat sama borom sedd na ma sàng na ma sutura mbalaanum sutura moo xam ne ku dugg ci sama biir loo tërët tërët du feeñ kon nag yàlla nañ dugg ci biiram saahir ak baatin. jërëjëf Mbacke si jotaay bi nga xam ne amoon nañ ko sa jëmb ji di santaat bu baax a baax a baax a baax mel ni liñ fi taxoon a ñëw am nañ si lu kawe suñu jot ñu lay ñaan suñu borom baax a baax a baax xam naa dañ lay jox rek nga joxal sa kàddu gu mujj incha allah ba ñoo yëkkati jotaay bi kon bismillah. xanaa rek di gën a santaat sunu waajur sëñ Xamsatu te di ko wax ne ko moom noo ngi ci gannaawam ci lépp lu mu taamu ci wàllug liggéey bi ci sunu wàll rek tañ man ko ndax moom melokaan yii nu ko xamee rek wax dëgg yàlla moom laa ko xamee woon ca bu yàgg ba tey nit nag fu mu nar a jëm rek bu jógee dana junj lu ko nuru li ñuy wax cin bu naree neex ba baxee xeeñ bari waa na nu nit ki war a mel ci magam fekk da koy feeñal ci ak ndawam waaye moom daal melokaan yi ñu gis ci moom wax dëgg yàlla sant ko ñaanal ko yàlla musal ko ci am ndog ak pakk yi rek moom la ñuy def ak képp ko ab soppam te di ko jàppale ñu ngi la koy ñaanal yooyu itam te tey dogal ngaan te xam ne da ngeen maa xaw a bett lool nag ndax moom li naan lu la bett man la lii nag da caa bokk waaye maa ngi jéggalu ñëpp di sant ñëpp di gërëm ñëpp waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. jërëjëf Mbacke Serigne Fallou Mbacke moom Serigne Modou moom Serigne Abdou Khadir mbokk yi ñi nga xam ne yéen topp jotaay bi yéen a ngi seen télévision bi di la TDI di télé Dialibatoul International tey jii ñu ñëwoon fii si dëkk bu sell bi muy Touba Bagdad te santeeg suñu sang bu baax bi def yàlla du ko ñaan suñu borom bàyyi ko fi lool waaw dëgëral ko kàttanal ko tam bàyyi kook sagoom ba naa li nga xam ne am na ko ngir liggéey ko maamam mu def si lu kawe njortam kon lii la indiloon seen édition spéciale wàccaay màggal xasaayid bi di le 7 décembre incha allah kon ñu jox leen dig daje rek ba beneen yoon wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. bis bii leer taxaw si Xamsatu bi leer na naññ leer na naññ sëñ bi foo ko toll mu toll